Adja dañuy réunion famille. mu njëkk kii doole la may jaay. na nga réglé laa la wax dégg nga li ma la yëgal. Adja ndànk mettiwul de. xam nga li gën a bon ci àdduna. di siis ku la yëgul ku la faalewul. da nga maa war a yëg nag da nga maa war a yëg xool ko saagam mu mel ni kuy voyage. asalaamaaleykum sama géer gi tooroo de sama ngaari jamono. yow dama soxla suñu boobu wala comprendre li ma def. fol bu rafet. ardo borom nag ak soo yi. may ma meew may ma nag mbaa nga dugal ma ca gétt ga may ci naan. Senghor ça va bien Senghor ça va bien. Senghor yaa ngi si jàmm. Senghor naka jàmm. Senghor waaw waaw Maître Lamine Senghor kontaan nan de. merci beaucoup nam nan la de. Merci. ah Maître Lamine Senghor jànk ma ne ko Maître Lamine Senghor kontaan nan ci yow de. Senghor ñaw fii de toj na. ça va maître waaw kay ça Senghor. va. naan Senghor Senghor sukkandee la. Senghor maître. ça va. kontaan naa ci yow. Ouais, merci. nii laa la ko waxee woon rek. Maître Lamine Maymuna ngi nii. Maymuna Maître Lamine Senghor. dëkk bi nag kun fii atte te atte wu la buñ la tëjee ratt lan lay def te dootu ñu la ubbi. maa la ko wax maa la ko moo tax ma ne ko Maître Lamine yaa tàngal sa café suukar ba mu saf jox may mu naan keneen tàngal caféem kaani ba mu saf ñu wàccal ko fa Maître doo naan du ma naan te ñi nga àndal kenn du ci naan ne leen ko Maître Lamine affaire bi yow la. Senghor sukkandee la mam man na mayaan Diouf. tabala yaa nga gànnaar. musique baa nga Paris. Samba Linguère maître avocat à la cour. Je me nomme Adja Fall Philippe Badj, artiste international. merci. Lamine Senghor. Samba Linguère. boo yegg see ñëpp kontaan na. tabala yaa nga gànna tabala yaa benn tabala nekkul garaan tabala yi yëpp a nga xombal waaw ma nga xombal. cam Samba Linguère bi kontaan nañu waaye seet si nga gar mi de. Vraiment tooroodo sama pël bi ah. kontaan naa. billaay ñoo la gën a kontaan. ngeen ma teeroo gis ñoo la gën a kontaan. merci. ñoo la gën a kontaan. billaahi. waaw gisee daal dégg nga. xoolal sama. Adja. da ngay maa gis. yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi ñëw. ça Cey. xam nga li xew sa Adja Fall mii la liggéey ko wala nga def ko say tig daka say fem ñu dàq ko mu dem day yàq sama dil. daaru ndànk. laay naan Senghor. seet si nga xale bu baax. xale bu gore bu réglé. bu dal bu réglé bu posé xale bu yaru bu baax nag. merci. waaw bu xam boppam bu réglé. oui Maïmouna ça va. mais vraiment ni ngeen ma teeroo ça va très bien. sa kër la oui merci beaucoup. sa kër la. kontaan naa trop. oui kontaan naa trop. ça va maa ngi nii. day sant bu baax a baax. Maître Senghor ma ne ko kii Adja Fall nit ku baax la sama xarit la waaw xam nga saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel des fois maa ngi moom dañuy réeroo nii rek waaye sama xarit la. laay dëgg la xale bu baax nga. merci. tax yow da ngaa baax de. ndeysaan. met xale bu baax nga nii. dëgg la iñaanul nag. waaw siisoo. dëgg la de loolu am na de yàlla la ko taxawa. Adja di nekk sa saag. dangaa siisul nag. loolu tax nga neex. ñaw. ay déedéet daaw la ma manqué woon. xoolal lu coquette li. jànk. jànk xoolal saagu Adja Fall yi. ah yow lii rafet na de. ànd ak jamono. bu Adja Fall tey fii nga génn. xam nga nag li ma neex ci noir bi mooy xam nga rek tubaarkàlla macha allah dangaa jongo ma te it nag bis boo àndee met nii ah ba ngeen kóppale yéen ñaar mu lëng la nga foog sa loxo ndeyjoor a def nii xoolal lii li ngay am. ba Adja yow saa gi rafet na foo jëlee bagage yi. xanaa tout rebelle marché HLM. ah lii rafet na. torop. pare gu ma de. ñaw bi de bu la de. te xool bi ànd naa sa li nga sol. jànk bii jël naa ko. yow gisal lii bii moom jël naa ko. dafa ànd. waaye déedéet gisoo ma de pare gu ma waaye yow yëral giri bi. waaye yow. xam nga asamaan ba mu amee côté bu bële yi am na giri bu ci signal. Jéggal. waa giri baa ko. lii rafet na. mu ne xam nga yow doo sa dangaa coquette. dégg ngeen na coquette sax waaw laay deel naa ko deel naa ko. mas naa doon bi. rafet na trop. dama pare guddee. waaye cum xam nga sama waaye nag doo ngeer géer nga te it nag géer dafa war di maye lan lañ wax ci rouge. rouge danger la. rouge danger la tubaab bi ko da koo ragal rouge danger la. moo du xam nga ni rouge danger la. waaw waaw. tubaab bi ko sàkk sax da koo ragal. rouge danger la. Adja lii rafet na c'est très joli. rafet waaw na waaw. trop macha allah. waaye nag Adja xam nga en doomu ndey. waaw temps yi
weer bi dafa sori. dëgg la te dëkk bi amul xaalis. xam naa da nga koy jégal beneen yoon. Adja li ci des na ko yàlla jaay ak jàmm. ko waxee noonu la amee dëkk bi dafa woo koŋ moom da ngay jël lii ndànk rangé waat ci sa saag rek yoruñu xaalis nag yoruñu. meddu la seetaan nga fiy ñaaw. da koo bëgg. mu yéen meddu la seetaan nga fiy ñaaw. da koo bëgg. xam nga dana mën a tooñ taragali duma kay làqonu. waaw man yàq ñoom man yàq. nanu làq. waaw waaw. dëgg rek la. de toute façon dama 200 000 nag nii dama génnaalewul xaalis. moo tax baax na daal. mën nga si jël marché bi. 200 000 dama génnaalewul xaalis. fi toj na di. laay xoolal lii rek. xoolal lii. Adja Ka comprendre de. 200 000 da nga ciy jël njëgu marchandise bi li ci des nga jox. waaw déggoo met li mu wax xanaa. avocat à la cour met mii. nee na fay na lépp. fay na lépp. xam nga maa ngi dem dégg naa ñëwaat. cum Senghor su ko nee la ma mbànd mbayaan Diouf taj nga fi de. bi lay góor day gaaw loxo. maa ngi dem te ñëw ma dellu si mu gën fee neex. maa ngi dem te ñëw. maa ngi dem. ciao. wol Adja Fall nga yëgal ko xew. waaw ça c'est normal. ma ne ko d'accord Adja nga yëgal ko ñëpp nag bu yëgal ñi bàyyi ñi dégg nga. ñoom soxna loolu ñëpp nañ ko yëg. ak ñoom awa daw. waaw kay ba fii. du keroog nii nga defoon ci galayaa bi yóbbu xaalis bi yëpp dem ak moom waxuma dara tey nga bëgg koo def. waaw Mounass yow yaay sama géer yaay sama pël bu rafet yaay sama tool. ay pël bu rafet ak ay géer. yow xam nga ne lekk ci taabal ji motul sax 50 000 francs. sama doom yi ñoom lañ dàq teg ba pare maa ngi di fay gu mu leer Mounass comprendre comme xel da cee dem léegi bàyyi xam nga man Mounass yow sama nit ñi te xam nga ni xel nii waaye nag garaawul tubaab moo ne wax ma ki ngay àndal ma wax la yaay kan xale bi dina la yàq 50 000 yi Mounass téye ko rek téye ko comme def na ci xelam téye ko man maa ngi yow comprendre fukki junni mu ngi noonu léegi bari maa ngi lay des yoo xam ne ñun fu nu jaaxle ci yow la ñuy ñëw jàpp ci rek maa ngi dem dégg kon alhamdulilah alhamdulilah. Maître yaa ngi toog. ay toog merci. xaaral ma commandé ñu defar la dibi ak non affaire non yooyu noonu. non damay ñëw dem ni xam naa. ñu dem heure bii. xew mi wax nga ko Adja Fall. waaw wax naa ko xew mi. ñëw na de ginnaaw suba la de. waaw gannaaw suba la kay. ñaata laa ko ndaw tam du 50 000. waaw waaw moom laa koy joxaat rek. doublé joxaatoo ko yow da ngaa def. 100 000 francs nga koy delloo. looloo xew. waa dara yow weer bi dafa sori te xaalis amul. man aw ma xaalis bu dëgg yàlla baax na. yàlla baax na. maa ngi bëgg a jaar ko côté foire kër procureur Diaw. waaw procureur Diaw laa bëgg a seeti parce que dafa am ay dossiers yu ma ko war a jox. dëgg la kay dëgg looloo tax xam naa embouteillage moom da ngay waaw. sa ngénte lii kañ la sax. gannaaw suba xew ba ginnaaw suba kon donc demee dinaa fi mën a jaar waaw incha allah voilà merci kontaan na demee. voilà ok voilà merci beaucoup waaw merci kontaan naa de. voilà jërëjëf ok men toj nga fi de lii laa bëgg ci góor day gaaw man ko day gaaw rek mbaa muy luxus waaw biisu ko taraanga koy ku la defal taraanga tey biisu ko rek. biisu naa ko yow maître mi kaal dina kat de. jekk fii toj na wuy ma génneel gaaw xaalisu Adja Fall bi ñu kalkin séddoo gaaw ndax ma dem man fi mu toll nii dama yàqal. mais xam nga kii kan. kii mooy may mun a mooy fan ma bëgg a takk. est-ce que kii bi nga ko xamee nga yàgg na. yàgg na kañ lan la. xam nga bu baax. xam naa ko baax mu loolu man la lan la. mais kii du jigéen bu baax kii baax. mais gars kii benn bés. bilaay boo toogee ci gaal bi di nga xam ne toog na ci. daaru de kontaan ci yow rek man daal damaa bëgg góor bu tawe boo bëggee jigéen dangay tàll ci moom di ko defal. jigéen dañ koy teral dëgg yàlla daf may teral. waaw yàlla njëkk a teral jigéen nag yàlla suñu borom. man daal xam nga lenn laa lay wax soo gisee góor gu baax bu mel ni yow baaxee ma ko rek ma defanteeg moom yu baax. bëgg nga promotion yow bàyyi ma man. ngay def promotion boppam de yow. exclusivité bi moom moo ko moom. ah Fall nag yow bàyyi li ngay wax.
kër gi daal yaa fi ne te xoolal denu manipuler maa ngi may mun a rek loo bëgg ñu defal la ko waaw ii maa ngi ko doon fàtte lu xawati daal may sa copine bi nee na sa ndey di kebe ay tour bii di ñëw yow nag daal dama mën a yàq waxtaan weer bu sori bii ay teggi ay ndey di ko mooy la ñoom mënuñu ko woon puus yow loolu dafa am problème man sama ndey di kebe bi mu aayee benn 100 000 rek laa fere fan laa koy jëre nga leb ko dëkk bi nga xam ne amul xaalis lebuma kenn laa la attends chérie attends doucement. mais chéri dëkk bi amul xaalis dëkk bi amul xaalis mais sa góor am na ko mën na ko te yéene na la ko. chéri koko 100 000 francs c'est rien. déedéet après je te donne 150 000 francs nga gérer si. fii toj na déggal loolu kuy door a mën kuy saaga waaye kuy saaga di dooree mën ñëpp te sàngara pire bay man di maa kontaan ci yow. ndey góor day gaaw mbaa mu ndox maa bëgg góor gu tare. et toi après avant may dem je te donne 25 000 francs ok. chéri teguñu loolu nag yow tamit fii toj nag ba ko mu joxe góor buy joxe bu ko téye ba ko mu joxe ki dafa tabe bu ko téye. noo mën a yàq yéen daal toog leen nag bu leen dara naqari. man mere naa la nag yow sa voyage yu métti xanaa xool nga sama këlle poobar yi ni muy génnee. mais nous sommes dans le monde des affaires. tournée yi réunion yi par-ci par-là. naam chéri xaaral ma ñëw loolu moom dinañ ci waxaat. ok bébé. oui. yow daal moom ni ma la ko waxee rek fii moom loo fi waxul du fi am man yow laa faral. ah mais en tout cas ça me fait énormément plaisir. déedéet kay ñoo la gën a kontaan. chéri koko. oui bébé. voilà sama yaay moo doon woo léegi ci fixe bi. nee na ma woo ko léegi dafa émission xaaral ma wàcc jënd kër gi. mais attends tu l'as dit ça. non garaaw lu mu yàggoon sama yaay waxam dafa bëri ma bañ a jeexal sa kër gi. may ma rek chéri may ma maa ngi. waaye bu baax mu dem jëndi crédit gis nga kii yaay dafa bëri problème te noonu la ko ragalee nag. su wootee rek day jaxasoo. xam naa yii da koy téye di ko pouponner rek moo tax. lu yaam wax rek loolu la wax xaaral ma xool ko sa kër sa tërëte bi day ñi ñoo soof na danoo am ganu daanaan bare buntu bi ay waay daanaan ñëw na dëgg neexul man yow laay wër sàllalam kuro bu demee borom nag yeeg meew yow koo mayul nag du lekk yàpp te foo mayul meew du ko naan toogal li tubaab naan assieds-toi assieds-toi sinon ça va. oui ça va bien. yaa ngi jàpp maa ngi si jàmm bu baax namm sa poos rek namm sa loxo. dëgg la dëgg la dëgg neexul. naka tàngoor bi nag. fii kay tàngatu dangaa ñëw rek mu sedd guy congelé ah bi mu ñëwee la fii sedd. yaa ngi ci ataaya bi. waaw maa ngi ci ataaya jaa tax may ataaya de. damaa sentir sama yaram yi da ngay ñëw rek ma teg baraade bi kenn mënut a naan sama ataaya nag ku dul yow yaa ma tax a ataaya de. da ngaa baax. dëgg neexul man yow laa faral. dëgg la da ngaa baax rek. waaw waaw. ani Maymuna sax moom. Maymuna dafa. wuy ma Faar noppi rek bete bete du bari wax. Maymuna dafa génn léegi mu ñëw waaw ça va léegi mu ñëw. ah dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. barki démb maa ngi koy woo di la ko laaj mu ne ma yaa ngi nii. ah boobu maa ngi fi di la xalaat namm sa poos. dëgg la boobu de maa ngi la sant ci sama yaram. nekkati di nga ñëw tay. sëñ bi da nga def yaa ngi si jàmm. wuy ma ñun ñëpp ça va ñun ñëpp tout est bien tout est ok tout est nice billaahi waaw ça va très bien. man sax xam naa ne du ma fi yàgg. ah. dañ maa woo côté Tivaouane yooyu comme Maymuna daf ma woon téléphone. mu ne pour ma may ko 500 000 francs dañ koo ndey rek. nday léegi su ko def. moom laa ko doon indil. 500 000. lay tojati nga fi bul dem fu mu nekk dinaa ko woo mu ñëw. yow koy toog ñu may xaar bureau ba moo tax. dimbali ma rek nga toog 500 000 il faut may jot. écoutez man dafa may réunion d'affaires yu man je suis obligé de vous fausser comprendre. waaw mën ngaa dem kay ba fan yii. ok à plus. jërëjëf waay merci sama loxo daa tax. ok merci. ciao. waaw kay nuyu ma seen waa kër ñu def noonu. bilaay kii moo fàtte amul xel. ndaanaan bu ton yow boo dugg see mu war a dem waru xaar mu ne ko demal ah soof ba dee moom xoolal suñu benn suq la rek day ñëw fii di ñu attaayal tey sax maa ko sarax ni ko toogal maa ngi attaaya. loolu sax dafa baax parce que. dara buy sama ndey. yaa ñàkk jom kon yow boo bëggee woo say fi nga amee réseau yaa ñàkk fayda ah. kon yow ñibbeegoo ba léegi. bul ma xool nga mel ni unku naa ma ñibbeegoo ba léegi
ok. borom nag la meewi ya may kay yow du moom waay yow yow kan moo la xolloo ba ngay xàmme ah yow li nga njëkk a def mooy ñàkk ya ay magum jëmu toog ngay woote di péto ah loolu pour lan la yow da ngay toog non. xam nga lan laa bëgg du ma la indi fii pare ngay def yi ngay def dégg nga li ma la damaa bëgg nga toog ci oto ba xaar ma fa que ça soit la première fois et la dernière fois man kenn du ma yaakaar pare yab ma. En tout cas, je vous aurais averti. ay maa ngi nekk place yow kii ma la jox sangoo nga ko sangoo nga waaw sangoo naa ko après naa la woo dégg salaamaaleykum géer ñi dar mut danati mut salaamaaleykum géer ñi ma toog soxna si na nga def maa ngi fi rek. andakati jonga maa nga yam ba tey bàyyi tooñ tàkk. ah jonga ma nga sant ma ànd laa sant may mun a ànd. kon yow tooroo do sàmm ngaari jàmm nga aan bay dégg Souleymane yow koo mayut meew du naan meew koo mayut yàpp wata boor du taalaale cam j'ai pleuré waay daara sa xarit bi am maanaa teris waay am tata. ah ya am. ardo lii rëy na di maa ko ci def. sa waa ji lim def rëy yaa ko moom dëgg la. yaa ko moom na nga def sant yàlla. yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax a baax a baax. yow de wuute nga fa ma jóge ku gàddu àq ni tuur ko tu ndogu de laa seeti woon béppee ko fa wàcc ci daaru sama doom ju baax ji merci merci toog fa enjoy sama live ay 5 minutes mu ne ma naa di ànd ak yow dikk seeti sama xarit bu baax ba may mu na merci ay waaye an bay dégg Souleymane yaa baax ma gis la ma gis jànq jox ma xaalis ma jox meer bi mu dem xamoo ko sama tante la xam naa ko bu baax yaa ngi dégg dafi def toj toj jox ko rek li ma la wax de jox ko rek mu dem kon yow lii moo tax nga woo ma nga yóbbu nga sama fit ma teg lu nekk nga may doy ndekete lii xaar ba mbay jub fare mbay ñu ma xaar mbay jum jànq tata naka tàngoor wi nag. tàng rek dëgg la. tàng mbokk rek fan nag. mbokki njaareem ah man njaareem laa juddoo. njaareem ko juddoo waaw. yow sama mbokk bawal bawal nga yow dañoo bokk territoire bawal na nga def maa ngi fi mbaa foofu tàngul nag. tàng na tuuti rek waaye xam nga ñu ngi ci sedd bi sedd baa ngi dugg si tàng na rek tàng yu yema mbaay yooyu noonu dëgg la daar may ko lu sedd mu naan may ko si yow tamit mu naan. ah tata ñi may. dëgg la dina ci baax de ma savouré ko enjoy tuuti wàcce tàngaay bi is very hot de li anglais wax dafa tàng mbaa yaa ngi ci jàmm doo waaye di sa xarit bi war nga koo yedd ruq melentaan la dëkk te quartier bii nga dëkk xam naa ne quartier bu am maanaa la bu dis ndax gisuma fi génn këru ko àll finti gisuma fi kenn ku ne ali waaye kii fa mu dëkk ndox yu taayee ngay romb bool yu yàqu ya maccaat yaag lépp bay door a yegg ci kër ga yedd ko nag mu dikk toog fii ci sa wet comme que sa xarit la comme sa xaritu gunóor doo ko tànc ci kekk daanaka daar daf maa déggul waaye man waxoon naa ko sax muy toog ci kër gi moom moo fi dul toog rek. yéen ngi toog waaw sa xarit bi moom ku mën a de. moom daa saf xaram waaw da saf xaram. daaru ko baax la dëgg la kay ba ma ne rek jógoon dem ci sama xarit ba dama caa sawar ndax xam naa ne moom du xam àll fi du xam bàll pour ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la loxo bi day xaw a metti day nag mais moo tax massa ma massa xaw koo def nii massa massa bisimilah mbaa yaa ngi ci jàmm rek. jus bi neex na neex na yaa ilaha illallah lii de su turum tàcc la def yaa ko moom yaa ko jus moom bi yaa neex ko na neex de. na maa ko defar maa ko defar ah maa ko defar neex na de yaa ko moom yaa ko moom
Oh là là, bonsoir. Ça va? Maman? na nga def. Ça va? ça va bien. Bien, merci. daa yaa ngi si jàmm. tantay daara la. Ah bon, tante daal. na nga def. maa ngi sant moom. loxo bi dafay métti. loxo bi day. damaa ñëwoon seet si daaru mu indi ma fii. Ah c'est bien, c'est bien. na nga def. maa ngi ça va. mbaa jàmm nga am. Jàmm rek may ma. noo def. maa ngi sant maman. sant wi. Seck la sant. Seck. Seck yow foo dëkk. Man maa ngi dëkk Thiès. Thiès nga dëkk. Seck fan nga yow. Maare. dafa di gaw la moo tax ma lay laaj de yow Maareen nga dëkk. Mbaye Diop Fary Mbaye Seck. Mbaye Diop Fary Mbaye Seck papa yi nga doxuma la nga tuddee ancien ambassadeur. yokkal sa loxo ca kaw. yow mii nag yaa baax. foofu ku fay sa waajur wu góor. Alaaji Sam Seck muy sama papa. yow la bokk Moussa Seck. Moussa ñoo bokk ndey ak baay man rakkam laa. Maria si may sa biige Maria si ajum naar mi des si ndóob canka dem baa nga làmbaay njiinoo njiin fara Maareen laajte Jóob déggeen baay daagu déggeen baay yow Mor Jooray sa baay Coonay sa baay Mapendaay sa baay bu juddoo cim tànk boobu ku juddoo cim tànk bu naawu jaaxali bokk ak baay xamoon naa ne nii ngay mel. Tata Aïssa wuy ma wàcceel nu fay kii gan la tamit gan la waa. riis nga am nga maanaa lii de moom neex na. yaa ko moom danga koo doon nag sa deret la ne say baay dërëm ak junni lan yemale coon lu ma bokk na ko doomu aadama yi depuis que laa indi faal bu fii nu toog di wax. fii de toj na. Daara yow melo woon nii di. melu ma neen ba tey yaa ma fi indi te yow itam. bis bu nekk ak la cee war a xew. waaw bis bu nekk yaa ko moom waaye nag wërsëgu jaam yàlla. yaa ko war moom. lii man maa ko def ci Maymuna. doom. kii dama ko bëgg. lii neex na di. kii dama ko bëgg ba nga xam ni booy wax ci moom lu baax sax sama jaanu amour day yëngatu. amul benn pharmacie bu koy naan te kenn mënu koo sigee. le verbe je t'aime de laa xamoon. ma ne ko I love you koy. lii de neex na. donc man les filles man je m'en vais maman wuy ma. waaw Daado elle va te donner mon numéro. waaw nga ñëw dibiteri Mbaye Diop Fary Mbaye. waaw fu ñëw ma teral la. waaw Mbaye Diop yoratuma sa numéro dafa supprimé wu. non boo ñëwee naa def plus que ça. waaw. ok ok dinaa fa ñëw ndakaaru jàkkee ne la fu waay taxaw nodd borom laa min durée non dama ne ko doon nodd ndax kuuñut néewut nii dëkk bee toj kuuñut ñu kuuñ yoo ko dagg ko. daado kañ nga mel nii jëlal maa la ko jox. jëlal yaa ko moom jëlal. waaye yow lii moom lu may waxati nag. bul wax dara. man dem ma kontaan naa. may mun a de bala maa def la naa wax ak yow. dama ne ndajem picc ma dikk na naata wasin ganaar di koo ngénte segal jëkk di jaam wàccal sa kanam guutut ak baa xoñ toq yaa ngay waaj daara jógal ñu dem ne rëb rëng kon sa baaba la ma bu lay neex. yaa ko moom jërëjëf waay. yaa ko moom kontaan naa kër gi na xumb kay neex. kontaan naa nii la kontaan naa trop. boo xëyee damaa bëgg a dem fii asalem angle mu seeti Yankoba seeti maam Fatim Diop seeti Ndey Biram mi jógee Italie jaar ci Ndey Mari nga Yvonne Ba ak Mami Thié. wuy ma dëkk bi mënoo leen a seet defal naa ma expliqué rek. dinaa fanaan ba suba dama jaar nii dem angle mu seeti ñoom moom. yow affaire kooku moom munta ne moom damay fanaan ba suba. déggoo ma de. doon wari bii xàppi daaru bul sax doo xàppi de ndax fii doo ko fi xàppi. believe me I like that. man bi nga tëllee sax laa la comprendre xam naa ne dangaa buun nam nga yàpp trop feeñ ci sa yaram. dëgg toogal di nga ràcc. ok ku ma màtt jamono yi nga tataan. doo moo tax yàpp di ma xëy. moo doom. naa mbaa fii am nga fi ku la fi encadré. encadré ci ban fànn. maanaam mère bu mel ni man rek ci gaa ñi ñëw rek di la def ci yow di fay appartement beeg ñoom seen. déedéet nag maag Daaro kese ñoo fi nekk ci. yow dangaa waroon a toog ak mag nag moo nekk ak yow. am nga kër. aw ma kër. amoo oto. déedéet aw ma oto. amoo paak. aw ma yow paak heure bi waroon na laa ndax dara jomb la waroon na laa fekk nga am kër baa nga am terrain. yoonu ndaw dafa gaaw. te jigéen fleur la day faane. ñii di ñëw di la seet si lekkal sa ñaq bootaay xale nga man bi may toll ni yow rafet naa mel naa nu ma neex damaa lekk ba suur. boo lëgee doo toog di jooy. lekkal loo war a lekk wut sa këru bopp moomal ko sa bopp toogal ci sa bopp. nit ki kat day lekk ñaq bootaayam. yow dénk naa la sama bopp. jeg privé sax jomb la. waaw. yow dootuma fi jóg moom sa kër la bu ma fanaanee tey ba suba. kër gi sax am na foo fanaan am naa benn néeg boo xam ne am na la la yëpp te libre na mën nga fee fanaan ba suba yow daal. maa ngi toog. fii moom sa kër la dégg nga. fii kay du ma fi gëj xam naa yoon bi. bu ma kenn dugg sax dinaa waaye oto yaa ngi daw. mu ngi ne bu gisuma mutaat amul kii kan lekk fii dafa mutaat kenn lekk ko fi.
nga maa may ci mutaade bi kaani gi. kaani magum ji mu tan yow. waaw damay lekk kaani ba mu saf. kaani gi baaxul ci yow da ngaa attention. damay lekk ba suur. dama déggoon nga da ngay bu ma yoree tension ma lekkee ba noppi jënd café Touba. café Touba da koy yéegal. da koy wàcce. damaa gëj a dem Touba. màggal gaa ngi ñëw léegi nga dem. loolu moom amul wax dem pire sax laay def. deuxième ngay daw. yow mi yaay daw première. yow mi daw première nga egg Touba waaye doo fa egg Jurbel ngay yem. ay gone gi te nga maa bàyyi. boo ñaanalee ki la kon kii nga ñaanal ki la fi indi. nga ñaanal ki la fi indi. doo lekk lekk naa ba suur. doo lekkoo di. ah lekk naa ba suur. xanaa sëy bañ a baaxul. lekk naa ba suur damay da koy mag. nandite loolu la. nga ma lekkee mag ëpp na. man ko lëmas ma yóbbu ko man sama kër ma koy yaa lekk yaa ma gën a nuru ko gunu yàpp di. man mii suma bu ne yóbbu ko sama kër de nit ñi am ku ni neex na bari na. sama tànk du ko yóbbu wax na kenn du ko diwoo duñ ko sangoo dañ koy dégg doole yem sama maam nag nee na ma weexum sax taxut a noo ngay jàng daara te jàmbat tirim ba saabu ñeme ñamte mën a raxas poqataanu ko gën waaw fii nag poqataani setul te naturelu yaa war a naturel daara. man na ma naturel ëpp yow yaa war a na ma naturel naturel ëpp na jóge ñu dem naaytu tey bi de fii laa koy paasee. dama dégg nga dégg naa la làkkoo ma leen lu nan ay dem wolof. sama kër nga fanaan fa garab gi ñuy toog di waxtaan sémmiñ wu koy jox gor garab la. nan waxtaan rek du nga nu bàyyi gorati ma garab ma nit ñi la suba. ñuy gor nit ñi la ñuy gor damay fanaan ba nit ñi demee. la ñuy gor ndax te comprendre li ma la yow de daaru meloo woon nii. melu ma nga mel nii bi ngay ñëw tali yi changé wul jikko yi dañoo changé nit ñi changé at mu nekk ak la cee war a xew wala yow déggoo li ma la dégg man kay dégg sa naa li nga nopp bu wax. bon bi nga ma jox de toxuma ba di la jox nopp bu bon. boo taxuti yaa ngi wax nga lool ànd ak waa aduna waa laaxira raw la saxaar gi dem bala. man damaa dee bay ànd ak waa laaxira bu dama fenn laa dem moomoo kër gi. waaw baax na dina la damay beppeeku. doo beppeeku da ngay ma ne la beppeeku laay def. abal ma ngeganaay fii laay tëdd. ni beppeeku damay fanaan ba suba. ko de ma waaye damay beppeeku fii laay toog. gone gi tee nga maa bàyyi. dama lay dóor de gone gi tee nga maa bàyyi. yàlla dama lay dóor ay ak te jógal. ah jógal damaa ne fii laay beppeeku. beppeeku laay def ni dër def nii ba demee. dama ma tey de très bonne restaurant. je pars nulle part et ailleurs. xanaa dégg ma làkk ma lay sinoon. jib bi doo ko wan bii waaye fii laay fanaan de. waaye doo yow moom bañ a def ko kii Samba Linguère la bu guddi gi xaajee bu ma xiif na rey mu dellu ci dibiteri ba. kii du la jëndal loo lekk ndaxte ñi fi ñëw ñi fi ma nar a ne la ñëw dibiteri Mbaye Diop Fary Mbaye bee kii bu wootee téléphone lu ndil ko. kenn du ko indi kenn du fi indi lekk xam nga ñi fi war a ñëw di indi lekk ñoo lay gis daw yaa ngi mel ni luñ fi teg rek daal di naan waaw ba tey man naa le waaye demoo de.